Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julli di beus bu magamak amna jotay yu diine bu am solo ndaje mu l'islam di geureum ci kilifte fu serigne babakar si mansour khalifa general de tidiane ak mbollem bepp khalifa general keuri diine ci rewmi yalna yalla guddal senu fante may len ak wer daaira bu mag bi di daaira ansar ci njital nit ku bax ki te am diine woyof te gem yalla beug lol yonent bi sayidina mohammed sallallahu alaihi wasallam di imam mawdo ñang ñoy yegle ak di wote ci gamu gu mag gi ñuy def samedi le fukki fan ak juroom ñatt ci wéru mars 2023 ci terrain bi ñu duppé Serigne Babacar Sy ci Thiaroy Guedj Imam Mawda Niang ak wa Daaira Ansar ne ñoo ngi ko yeggal ak di ci wo njit rew mi son excellence monsieur Macky Sall ak soxna Mariam Sall premier dame bu Sénégal di ko yeggal ak di ci wo monsieur Amadou Ba premier ministre monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diom ministre de l'intérieur monsieur Mamoudou Faye président cour des comptes monsieur Pape Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar mam Cheikhno Mbacke Imam Ibn Cheikh Modou Karam Mbacke Nou Reyni monsieur Abdoulaye Timbo maire de la ville de Pikine monsieur Elhadji Mamoudou Ndiaye di maire bu Thiaroy Guedj monsieur Cheikh Ba imprimeur monsieur Dembo Diop Sy maire de Tiwaoune Monsieur Abib Faye, géomètre, Monsieur Gorgissis, Yen, Monsieur Ndofen Fall, Monsieur Bassirou Sow, Monsieur Makode Dieng, Monsieur Tahirou Anne, Monsieur Moussa Kamara, Monsieur Chérif Sey, Monsieur Elhadji Medoul Diagne, Monsieur Mambay Ndiaye, Monsieur Moudou Khoule, Monsieur Mbot Niang, Monsieur Mohamed Diop, Madame Tine, Dinday Safiou Touguey, Madame Awa Niang ak Madame Fatou Bintou Ndiaye, Gamu annuel bu Thiaroy sur mer, édition 2023 ak Daaira Ansar, ci njital Imam Mawda Niang, samedi 18 mars 2023 ci Thiaroy sur mer terrain Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu. Cheikh كنز وكنز الأمان